wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Bammel moom ko wax ba xas na fa dugg dootoo jëf mandat dépôt la Bammel mu jëf kenn dafa dem tool amul sëriñ bu ñu fay góobal di spécial benn sëriñ amul jàkk bi ñuy kuule fii de mboolem ñi tëdd ñii dañoo tëdd rek waaye kenn ku ne bi nga tëddee fii li nga fi envoyé woon jëfu ko fi loola ngay mos da nga mel ni fi ne ku lëggoon ci ñun ñi am ab million dem denc ko sa banque ba dem tëdd bët bu seen nga ne sa soxna demal ci banque bi ñu jox la 5000 nga dem marché bu yàggee soxna sa dana dem bis banque ñu ne ko 5000 yi jaar man la bi ne kiy jëf di jëf ba dugg fii sala salam ne na nit bu faatoo dañuy dagg jëfam loolu damaa defe ne Sénégal bu ko nii ba nga xel kenn bi moo ne isama maata ibnul adam xataamaluhu sa bu nit faatoo jëfam doog na ndax kenn ku ne bi ngay dund yàlla bind na la ñaari kaay fi ne ku ne ci ñun ñi ñaari malaaka nga toog ci sa mbagg kii tudd rakk kii tudd aji kii muy bind lu baax yi kii di bind li ci léegi nag bu nit faatoo kay yi dañu koy lem yóotu yàlla denc kay yi fa ko soow ndax kay yi mooy rek la sa dund waaye yàlla li ubbilaat beneen compte loolu nag ci jëfi nit ki la nit ki moo fi bàyyi ñu ko ubbi compte salaam nag nee na ñett yi ku ko fi bàyyi dem àllaaxira yool bi da lay fekk doog sadaqatul jaariya bàyyi fi sarax aw ilmin yuntafa bihi wala nga bàyyi fi xam-xam bu am njëriñ bi ko ñetteel mooy aw waladun saalih bàyyi fi doom